ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ami site internet info actubuzz li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di professeur Ngouda Mboup daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xam ne rek mooy Ousmane Sonko citoyen la comme ñëpp rek sénégalais la comme ñëpp waaye nag jamono ji li nga xamante ne moom la ko état bu Sénégal di teg nag xel mënu ko nangu benn yoon ndax ki nga xamante ne rek moom mooy CEDEAO mi nga xamante ne moom mooy représenté ñëpp rek ak yi nga xamante ne moom mooy cour de justice bu CEDEAO ba naga ni rek dafa daal di rek rejeté li nga xamante ne nag moom mooy àq ak yelleefu Ousmane Sonko ndax état bi nag jamono ji lu ko neex rek lay daal di def ci boobu leen mbir waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati ma ngay dankaafu baax CEDEAO nga xamante ne rek dañuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama ñu wax nag ci mbir munu mel waaye nag nekk na occasion boo xamante ne rek faw état bi nag daal di ci amal ab procédure ba tey rek leneen lu mu daal di waxaat rek moo di nag kii di Ousmane Sonko fépp foo xamante ne rek dem na fa yàlla dina ko may ndam ndax nag dafa set wecc même bu fekkee ne sax dañ koy jéem a yóbbu ci yàlla sax yàlla dina ko setal wecc ndax li nga xamante ne rek moom mooy droit am ba tey rek mu daal di ci yokk na libéré Ousmane Sonko libéré les détenus politiques di kaddu kii di professeur Ngouda Mboup du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi